Sourang waa kër Serigne Saliou Mbacke xéewal gu mucc ayib te daj àddina bi rawatina fii ci biir réew mi garab yu baax yoo xam ne boo koy jëfandikoo da nga xam ne wuute naag garab yi fi daan jaar ak Seydina Ousmane Sourang góor fulla di garab goo xam ne day yokku kàttan yow mi nga xam ne da ngaa néew doole ci sa biir néegu sëy jokkool ak Seydina Ousmane Sourang mu dina la jox góor fulla muy garab gi maye kàttan tey faj hémorroïde fépp fu mu fekk hémorroïde jële ko fa loolaa di góor fulla cay góor fulla nee naa la mooy buuru garab yi tax na ba góor ñëpp am ndam jokkool ak Seydina Ousmane Sourang ci 77 900 13 86 wala nga def 77 861 53 25 ba tey garab gi ñuy wax Asafi benn demul mu des genn garab yamut ak moom yaram mu diis wala mu dëkkee tànk gët yu xasan ba tànk yu ruux yow mi nga xam ne da ngaa tëdd sa lal te jug tëla ticc jëlal ma garab gi di Asafi lépp loo xam ne yaa ngi ko doon yëg ci sa yaram moo xam tànk yu metti la gët yuy xasan ba yaram mu diis boo jëlee garab gi di Asafi dina ko dindi ba mu set wecc Asafi moo ci gaaw waaye benn garab yamut ak bonheur bi nga xam ne mooy faj ballonnement ak seere lépp loo bëgg mu leer te mu lënt la ak jokkool ak Seydina Ousmane Sourang di nga ci am leeral yu wóor dana listixaar dana seet ci kurus Seydina Ousmane Sourang am na ay jaaro yoo xam ne boo bëggee kaaraange wala bayre wala yeneen yu aajoog moom jëlal ma jaaro bi nee naa la garab gi nga xam ne mooy nday garab yi nag di xalaas moom it di garab gu baax ci hémorroïde ak mbooleem xeeti feebar yi mu dendal soo ko bëggee jokkool ak waa Xelkom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacke ak Seydina Ousmane Sourang am nañ ay représentant ci biir réew mi ak bitim réew bu dee Mbacke Bawal jokkool ak Serigne Cheikhouna Diaw Bakel nga jokkoog Serigne Djili Diop bu dee Touba nga jokkoog Serigne Cheikhouna Niang kër Serigne Dame Atta janoog jumaa ji Serigne Fallou Ba marché Oka centre commercial Serigne Fallou Mbacke wala Poulaye Baye Diop kër Baye Moustapha Sourang baa nga jokkoog Bada Diop boo jugee marché Oka jëm jumaa ja kër Serigne Alaaji Mbacke moom Serigne Mor Doj wala nga jokkoog Serigne Soye bu Camara bu dee marché Oka nga jugee jëm jumaa ja ci kër Serigne Bara Mbacke gi moom Cheikh Mamadou Fadal Fouta Ayre Lawo Mouhamed Cissé wala nga jokkoog Abdou Sakor Diop garaasu Dakar bu bees bi Cheikh Diouf Tailleur marché Oka fi oto yi jëm teenu maam Cheikh di taxaw Baye Cheikh Gueye Rijal bu Bawol Média FM Daaru Tansil marché Dég ba Dakar Serigne Alaaji Diop Yoff Jàmmalaay Dakar Colobane terminus ligne 60 Serigne Ndong ba tey Dakar Aliou Mangane ak Khadim Lay ñoo fa nekkal waa Xelkom xéewal Kédougou Mouhamad Wilane Fouta Mouhamad Cissé Xelkom xéewal ak i xéewalam xéewal yu yaatu te wala ngaan lépp loo xam ne bëgg nga ko ci wér gi yaram baa fajum sosaan seetal ma Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal ki yàlla may ak Seydina Ousmane Sourang daal lépp dana saafaru ci kattanu yàlla ku ci bëgg ay leeral wala lu la gën a leer jokkool ak Seydina Ousmane Sourang ci numéro téléphone yi ma lay jox 77 900 13 86 baa nga def 77 861 53 25 ak Seydina Ousmane Sourang nee naa la feebar yépp ay wér ak Seydina Ousmane Sourang njàqaray feebar jeex na fi ak Seydina Ousmane Sourang jaaxle jeex na fi ay seet yu leer lum la wax du dañ Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal dina listixaar dana seet ci téléphone amaan nañ yeneen point de vente yu bokkut ak yi ñu leen limal képp koo xam ne it bëggaan nga lu la ci leer dëkk boo man di nekk wala foo man di nekk rek boo jokkoog Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal dana la tegtal ci ku la gën a jege bët bu set ñi ngi Mbàkke Bawal kër Soxna Marème Ndiaye mbedd mi jàkkaarloog rajo Bawal Média te féeteeg soow bi ajjuma rek la fi du nekk ak gaawu ci suba mbokk yi wéy leen di jokkoog Seydina Ousmane Sourang numéro téléphone yaa ngi di 77 861 53 25 77 861 53 25 wala nga def 77 900 13 86 77 900 13 86 أنت الخليفة أنت الخليفة أنت الخليفة أنت الخليفة سيدي المختار خليفة